Sénégal ndeke lu ne am na fi histoire bu dee waar nii ñi ko mas a dégg bariwuñ ñi ngi lay ñaan nga seetaan ko te diglu ko ba mu jeex tàkk di wax yéen ñi nga xam ne yéen ñi topp ci King Taalif ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen jaajëfal bu baax ci topp gi nga xam ne yéen ñu koy topp saa yu nekk di safoo suñuy vidéo di wax ngeen di sem tey abonné tey partagé ndax vidéo yi di gën a tasaaroo liggéey bi di gën a yaatu bu baax a baax. dafa amoon benn xale bu góor boo xam ne mi ngi tudd Maas nag dafa daldi jàng ba noppi waaye nag bi mu jàngee ba noppi dafa daldi war a dem liggéey bi mu waree dem liggéey nag mu daldi waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy papaam nag tàmbalee nekk mag moom tamit liggéey na ba retraité waaye taxul li nga xam ne moom la bëggoon dëgg mu am ko doomam ji nag bi mu liggéeyee bi mu jàngee ba noppi ñu war koo yóbbu Ndar mu nekk foofa di liggéey waaye nag bi mu waxtaanee ak kii di baayam li ko baayam xamal mooy lenn day man dinaa la ko xamal man mii di sa baay de ci administration laa daan liggéeye waaye fu nekk affecté nañ ma fa ma nekk fi yàlla dogal na daan naa yor teraanga ju bare bari li ma dal ci sama àdduna ak li ma réccu moo tax bala ngaa dem fokk ma waxtaan ak yow yeela ci àdduna yedd la ndax li ma dal tey jii nii bañ laa dal ndax man dey maa ngi nii liggéey ci administration ay at yu bare bari waaye tey fépp foo xam ne affecté nañ ma fa rek dama daan topp di takk ay jabar rek ndax topp sama bànneexu àdduna yow nag li ngay sama doom ma bañ loolu dal la moo tax duma la nëbbu liy dëgg dama la koy wax ndax tey jii nii maa ngi nii heure bi waroon naa fekk nga yor lu ne gàññi waaye comme yàlla dogalu ko waaye yàlla dimbali na la ba yow tey jii yaa ngi tàmbalee liggéey war maa taxaw war a taxaw sa bopp war a takk soxna war a def lépp na nga xam ne fa nga jëm soo fa demee na nga moytu lu bari ndax bari na loo xam ne man dey duma la ko wax dama lay junji rek nga dem na nga moytu jigéen ñi bu baax a baax ndax su fekkente ne da ngay liggéey yor sa xaalis bu bari saa yu weer deewee nga fayeeku su fekkente ne day amoon ndimbal dëgg di nga ci dugg ci lu nekk nga nekk ci muy ci jigéen ñi walla leneen ak leneen dinaa la xamal nag ne la na nga doon ku gàtt ab tànk na nga doon kuy teel a xëy di teel a wàcc nga nekk ci sa liggéey bul bari ay dugg-dugg ak looy jaxasoo ak ay nit ak àndandoo yu baaxul yi ndax àndandoo dina waral nga dugg ci loo xamante ne waroo ci woon a dugg ndax nit kat ñi nga xam ne ñoom lay àndal saa yu nekk lañuy def rek ak ca lañuy nekk ci loolu ngay bëgg a nekk moo tax soo demee na nga daldi seet ñi nga xam ne ñoom ngay àndal bu baax a baax ndax man tey jii am na lu nekk ci sama xol bi metti ko lool loo xam ne lu ci bari mënuma la koo wax ndax yow kat tey jii nii yow yaay sama taaw te fépp fuñ ma mas a affecté daanaka yow yaag sa yaay ci sama kër gii nekk Dakar fi laa leen bawoon moo tax lu bari mënoo cee xam lu bari Maas xamal ko ne ko loolu moom na ci sa xel dal man dey incha allah su ma demee lii sama wàllu liggéey man daal ci lay nekk su ma demee it ba nar a dugg ci loo xam ne man xawma ko li gën mooy ma daldi takk soxna te daat tey yam waaye topp jigéen ñi fu nekk ma dugg fa lu nekk ma nekk ca man papa na nga ci dalal sa xel te xam ne loolu day man duma ko def benn yoon papaam ne ko waaw kon baax na
àdduna daal mi ngi noonu saa yu nekk nga gis loo mësta gis wala nga jàng loo mësta jàng daal di koy ñaanal moom mu daal di dem. waaye nag bi mu demee fii nga xam ne moom mooy Ndar fi nga xam ne fa la nekkoon di fa liggéey moom nag doon na ku yaru lool te teey lool te baax lool moo tax daanaka ñim doon liggéeyal ñépp daanaka dañ ko daldi jox cër ñim doon liggéeyandool ndax saa yu nekk mi ngi doon bàyyi xel li nga xam ne moom la ko pàppaam doon wax ndax ba muy dem yàpp na ko xamal ko lu bare bari daat koy wax lu bari ngir mu gën a moytu ndax tey de moom fi mu jaar ak li mu def lépp day bañ moom mii di doomam mu daldi jaar ca tànk yooya. waaye saa yoo xamee ne moom mii di Maas ñi nga xam ne ñoom la bokkal nekk di liggéey saa yuñ ko waxee nañu dem soirée wala nañu dem restaurant bi wala nañu dem barab sàngam moom day daldi bañ waaye it saa yu nekk ñi ngi koy dëkkal ci ay noppam. waaye nag moom dëkkal googu ñu koy dëkkal ci ay noppam dem na ba yàgg tax loolu tàmbali di nekk nag moom ci bopp bi. am na benn xale bu jigéen bu mu gisanteel bi mu gisantee ak xale bu jigéen bi mu daldi waxtaan ak moom xamal ko ak mbëggeelam ak cofeelam ci moom ndax xaritam bu mu daan àndal moo ko présenté woon xale bu jigéen boobu. waaye nag xale bu jigéen bi ci njëlbeen gi daf daan bañ nanguwul woon li nga xam ne moom la ko Maas mii di wax di ko proposé ci wàllu mbëggeel ak nobel. waaye kii di Maas ak xaritam bii daldi te bàyyi ko rekk ba mujj yàgg moom mii di xale bu jigéen bi nga xam ne mi ngi tudd Maya moom dafa daldi mujj nangu li nga xam ne moom la ko Maas doon wax muy mbëggeel gi mu doon woote ci digganteem ak moom. ñu daldi ànd nag ñoom ñaar. Maas nag saa yoo xam ne liggéey na ba wàcc rekk da daan dem ci fi nga xam ne fa la Maya dëkk. ñoom ñaar ñu nekk fa toog di waxtaan ba mu guddi mu daldi dem. waaye nag seen mbëggeel ñoom ñaar mi ngi gën a tar saa yu nekk ñu dem ba seen mbëggeel gën a jéggi dayo lool ba loolu mujj na tax ki nga xam ne moom mooy Maas ak ki nga xam ne ñoom mooy Maya ñoom ñaar loo xalaat rekk seq nañ ko nekk nañ ci saa yu nekk ñoom ñaar dañuy nekk ci lu leen neex ndax fi mu ne dem nañ ba seen mbëggeel ëpp leen doole ñoom ñaar. léeg-léeg kii di Maya day jóge seen kër daldi dem fi nga xam ne fa la Maas luye woon mu nekk fa bu ko neexee sax léeg-léeg moom fa lay daldi fanaan ci moom mu nekk fa. ñu koy jàppoo noonu mu doon mbir mu doy waar moo xam ne yéemewaay gi foo ko takk rekk weesu na ko. bi jamonoy dox tuuti ki nga xam ne nag moom mooy Maya daldi yëg ne moom fi mu ne nii dafa daldi ëmb waaye nag day doon luy doog a feeñ. bi mu ko waxee kii di Maas xamal ko ne ko man nag na nga xam ne jamono jii may waxe ak yow man dama daldi ëmb te tollu ak diggante. waaye Maas naroon a daw ay responsabilité am nanguwutoon a assumer loolu. Maya xamal ko ne ko baye boo nga nangu rekk ndax man xawma benn góor budul yow dama daan ñëw seen kër ñu nekk ci lu ñu neex ngay ñëw suñ kër man ak yow di nekk ci lu ñu neex kon nag lii su amee yow baye boo nga jéem a assumer say responsabilité rekk te xam ne yow la. waaye nag Maas jaaxle lool ak li nga xam ne moom la ko pàppaam doon wax tey jii su pàppaam déggee lii dina doon loo xam ne lu yéeme la te doy waar ci moom.
xamul lenn loo xam ne moom lay def waaye nag li mu xalaat mooy benn solution. benn bis mu daje ak Maya ci tefesu géej gi, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. mu xamal ko ne ko moom daal yow bëggoo gàcca te man tamit bëgguma gàcca, benn solution rekk moom moo fi am, mooy man ma jéem a waxtaan ak sama papa, yow nga jéem a waxtaan ak sa papa, ñu daal di ñuy mayante ci mayante bu gaaw. Maya xamal ko ne ko man nag su fekkente na lool la, bu dee ci man du yàggeen ci man, ndax man sama yaay laa xam, ci moom rekk laa nekk, te sama yaay jooju xam na sunu diggante man ak yow, ndax ñëw nga ca kër ga ba tàyyi mu fekk ko fa. bu fekkee sama papa, man daanaka xawma sama papa, bi may xale ba tey sama yaay laa xam. su dee danga ma bëgg, ñëwal nga waxtaan ak samay nijaay, waxtaan ak sama yaay, balaa mbir mee dem fenn ñun tamit ñu daal di koy def mu daal di fasu, ndax li jot na kat, te gàcce bu gàtt moo gën bu gudd, ndaxte tey fii nii man bëgguma kenn di ma fi xamal dara. Maas xamal ko ne ko man mii tamit baye boo ma daal di def noonu rekk, ndax loolu moo ma gënal fuuf, ndax sama papa lim ma daan wax ak lim ma daan yabee lépp, su yégee lii ne def naa ko fii dina doon gàcc ci man goo xam ne duma xam fenn foo xam ne fa laa koy waxe ji. léegi danga may bàyyi ma daldi waxtaan ak sama papa, su fekkee nangu na rekk ñu daldi koy def ci saase balaa mbir mee sori walla muy jëm fenn. waaye nag Maas bi weekend ñëwee moom mu daldi dem seen kër. bi mu demee nag mu daldi xamal kii di bàppaam ne ko man dey dafa am xale bu jigéen boo xam ne dama gisanteeg moom ci Ndar, ñu daldi bëggante lool, te fi mu ne nii man bëgg naa ko, moom tamit bëgg na ma, te it yow day xamaloon nga ma ne ma baye boo may moytu jigéen ñi, te ma nekk ci sama liggéey di góorgóorlu, waaye fee doy na waar goo xam ne li may mën a protéger te man maa dimbali moom mooy ma takk soxna rek daal di noppalu, ndax fee jigéen ña bari nañ fa, nu ne ñi ngi ma koy provoquer sama xarit ya ku nekk, te xam naa su ma dimbaliwul sama bopp daal di takk soxna rek te yam ci man naa daal di dugg ci leneen. su ma sañoon nag papa, man gis naa xale bu jigéen bu baax boo xam ne man daal su ma sañoon danañ ma ko may, ndax sama mbëggeel ci moom tamit bëgg na ma lool, te xam naa li ma gënal moom mooy ñu may ma ko. moo tax ma ne weekend bii dinaa ñëw fii ngir waxtaan ak yow ba xam lan moo ci sa xalaat. bi mu waxee loolu papaam daan ne ko waaw, comme yow loolu mooy sa bëgg-bëgg te fi mu ne it jot na ci yow, baye boo ñu daal di koy def rek, ndax comme yow lii nga bëgg, su fekkente ne it tere naa la ko, yow yaa nga fa nekk fa, mën ngaa dugg ci leneen loo xam ne waroo caa daal di dugg. mu ne ko nag papa, lii rek moo tax may wax ak yow, waaye nag ki nga xam ne moom mooy papaam daal di koy laaj ki ngay bëgganteel moom nan la daal di tudd. mu xamal ko ne ko mi ngi tudd Maya. mu daal di koy wax fi mu dëkkee ci Ndar, waaye bi mu ko waxee kii di papa ji dafa daal di ne tekk ab diir, waxul dara, waaye mu mujj daal di ne ko waaw baax na, man dinaa fa ñëw daal di xool mbir moomu bala ñu ko daal di fas. bu ñëwee ñu waxtaan
te ñu daal di lay jàppal bis ngir nga fas. lenn la ni sàkku mooy nga bësal ñu sem bi te def sa commentaire ngir nga jàpp ci liggéey bi. mu daldi ne ko waaw baax na, daldi delluwaat fi nga xam ne moom mooy Ndar. bi mu ñëwee nag ki nga xam ne moom mooy papa ji daldi nay jàpp bis ngir ñëw ànd ak ki nga xam ne moom mooy doomam dem ci famille bii nga xam ne fa lay bëggante ak Maya. bi loolu amee kii di papay Maas daldi ñëw Ndar. bi mu ñëwee Ndar nag ñoom ñaar ñu daldi ànd dem ci kër yaayi xale bu jigéen bii di Maya ngir waxtaan ak moom ngir ñu may ko. waaye bi mu demee ñoom ñu daldi daje ci kër nijaayu xale bi. ki nga xam ne moom mooy papay Maas ñëw na daldi toog, Maas ñëw na daldi toog, waaye tamit nijaayu xale bi ñëw na daldi toog. ñoom ñoo fa jiitu ki nga xam ne moom mooy Maya ak yaayam, waaye ñoom bi ñu agsee ci kër gi ba dugg ci biir saal bi, ñu dugg daldi toog. Maas daldi xamal ne leen kii moom mooy papaam, waaye nag da ko fi indi ngir tey ñu waxtaane mbir mi ñu doon waxtaane ngir ñu daldi koy may Maya mi mu daldi sëy ak moom. waaye bi mu waxee ba noppi rekk kii di yaayi Maya dafa daldi jël kàddu daldi wax Maas ne ko ndax danga xam kii. mu daldi koy xamal ne ko waaw mooy sama papa. bi mu ko waxee rekk yaayi Maya daldi ne ko Maas kii mooy sa papa. mu daldi ne ko waaw. mu ne ko nit ku bon a ngi nii. kii biñ ko affecté Ndar la ma daldi takkoon. kii bi muy doon xale bu tuuti nga xam ne ay weer la am la ma daldi wàcci fekk booba mi ngi fiy jóge. lijjanteetul kii di Maya di doomam, lijjanteetul kenn faalewu ko. biñ ko waxee rekk kii di Maya daldi yuuxu xamal ko ne ko yaay kon kii mooy sama papa, man dey maa ngi koy soog a teg bët tey. mu doon mbir moo xam ne saal ba dafa daldi jaxasoo. mu doon lu yéeme loo xam ne kenn mësta gis lu ni mel. ndakete kii di Maas ak ki nga xam ne moom mooy Maya ñoom ñaar ñoo daldi bokk papa te kenn xamu ko woon. nga xam ne dem nañ ba séq dara sax ba ëmb dox ci seen diggante ñu bëgg a profitoo ñu maye leen te kenn xamu ko. Maas tamit daldi tàggoog foofu sagoom daldi téye papaam poñe ko ne ko lu mel ni papa nan lay mën a amee ma am samay rakk te xawma leen ba tey jii ma dem di dugg ci ñoom. waaye papa ji dafa daldi mujj gàcce xajatut ca kër ga, mu daw daldi génn bàyyi leen fa. ñoom ñu nekk fa mu doon mbir mu doy waar moo xam ne ndakate kii di papay Maas moom daanaka ñi mu ko def bari na lool. fuñ ko mas a affecté rek wala fuñ ko mas a yóbbu daanaka takk na fa jabar te suy dem da leen ni bàyyi noonu bandone leen, du leen faale, du leen lijjanti ci dara. nga xam ne am na ay doom yu bare bari yoo xam ne xamante wuñ. mu doon mbir mu yéeme moo xam ne bari na góor ñoo xam ne dañuy def lu demee nii di takk ay soxna di ko nëbbu seen yeneen soxna yi ba nga xamante ne wala ñuy takk di wàcci di bandone seeni doom ba nga xam ne mën nañoo dem ba njaboot gi di sëyaat ci seen biir te duñ ko xam. muy lu yéeme loo xam ne bépp parent boo xam ne yaa ngi def lu demee nii lii war naa doon loo xam ne looy jànge la. soo demee ba am soxna ba yàlla dénk la ci ak njaboot fu mu mën a nekk war nga di ko nemmiku xam ne kii kat yaay way juram te bañ koo bandone. nga xam ne jamono jii bari na ñoo xam ne ñi ngi dund lu mel nii te lii dem na bay jur ñoo xam ne dañuy dem ba noonoo seen way jur yi duñ leen bëgg a daldi teg bët. dem ba nga xam ne lii dal Maas ak Maya mën na leen a dal ñu sëy ci seen biir. kon nag parents yi nañ daldi bàyyi xel ci lii bu baax a baax
tey gën a sàmm njaboot gi aar njaboot gi xam ne sa njaboot fépp fu mu nekk sa doom la nga koy nemmiku di jéem a xamale say doom balaa lu mel nii di am. mu doon histoire boo xam ne jàpp naa ne di ngeen ci jàngee lu bari. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tëx te na tëx ndax tax mu fëx dox ba nëx baa ñépp dégg na ma.